site la Senactu 44.com. asalaamaaleykum chers amis internautes du Senactu 44 ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su ne ginnaaw itam mbégte ak contentement jënatu ak yéen ci yeneen jotaay mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo defee saa su ne ñëw ci askan wi waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne bi moom mooy tolluwaayub dëkk bi mbokk yi actuellement nag ñu ngi fii li nga xamante ne bi moom moo di Géejawaay ñëw rek fas yéene waxtaan ak askanu Géejawaay waaye itam askanu Sénégal lu jëm ci li nga xamante ne bi moom moo di tolluwaayub réew mi la di réewum Sénégal mbokk yi kon jërë ngeen jëf incha allah dañu daal topp rek dugg ci askan wi waxtaan ak ñoom ci mbokk yi tolluwaay bi réew mi jërë ngeen jëf. voilà actuellement nga xëy dégg ne Wally Seck dafa bëgg bàyyi way donc loolu bi nga déggee naka la def. choqué na ma de moom parce que Wally ñun dañ koo bëgg ñun Wally rek lan am Wally bu bàyyee way ñun ay soom surtout jaxate bi mu way man booboo may choqué su ma koy déglu damay daal di daanu leer rek Wally wayam bi wuy. non bul jooy soxna si bul jooy donc actuellement ban conseil ngay conseillé Wally Seck ci maanaam mbëggeel bi askan wi am ci moom actuellement mu xëy rek ne day bàyyi way. loolu moom Wally bul bàyyi way Wally peuple bi da laa bëgg de Wally peuple bi yow rek la ñuy topp bu ñu toppee ñoom Baye Ma suñu yoon nekk si ñoom Dieyla ñoom Viviane safun ñun Wally rek la ñuy topp ba xëy dee Wally kese jusqu'à la mort. oh mbokk kooku moom dama si amuk daanaka mbetteel ndax nag ku mel ni Wally monument la ndax nag ñun daanaka damay wax ne ñun nag ay faramaarel lañu loolu xibaar boobu nag ñu ngi koy sikki sàkk donte ne daanaka man bokk dégg gu ma ko si kàddoom maa ngi koy dégg si nag naan daanaka nag ñi ko jege kon loolu daanaka su ko Wally defee moom dinañ am mbetteel wu rëy a rëy ndax nag damay wax ne li la nit ñi xamee daanaka depuis boobu noonu ba tey donte ne nag am na ay tolof sa papa jóge fi yàggul sa mag jóge fi yàggul sa ndey jóge fi yàggul ñu ngi koy ñaanal ñi fi jóge ñëpp yàlla yërëm leen jéggal leen waaye nag pour man nag moom pour bàyyi moom d'accord uñu quoi. Wally bu bàyyee wooy man ma bàyyi dawal. Wally Seck boo bàyyee wooy ñun ñu bàyyi dawal ñun sa ginnaaw la ñuy topp Wally bu bàyyee wooy ñun ñu bàyyi dawal dawuñu si dara. waaw Wally moom tamit loolu moom man gëw ma ne tamit nag Wally li muy wax nii tamit day bëgg Sénégal day lii Sénégalais nii rek mais Wally. orchestre ñoo ko wax de. non Wally bàyyiwul ndax ñun ñii fii ñëpp ay faramaaren lañ ñëpp Wally bu bàyyee wooy arabi tas ñun bàyyi nañ dawal Wally bul bàyyi nekkal suñ kanam ñun yow la ñuy topp. Wally moom warul bàyyi wooy man Wally dama koo bëgg man Wally mooy sama waykat wax dëgg yàlla moom laay topp ba suba jot ma dem tëddi warul yàlla moom warul bàyyi wooy te depuis xale yi moom lañ bëgg wax dëgg yàlla man mii moom sama waykat la moom wax dëgg yàlla. waaw na xool fan sam ni sama genre gi xam dañ koo bëgg mu bañ a bàyyi wooy parce que ñun moom la ñuy topp waaw na ko xool nañu xool rek gestuñu bàyyi ñu xel moom la ñuy topp dégg waaw Wally parfaitement wax dëgg yàlla warut a mën a bàyyi wooy quoi na kondi ba ci kanam parce que ñu bëree Wally mi ngi wax loo xamante ni waaw gars yi ñu ngi koy déglu ñu ngi ci yerte action ak askan wi quoi ñu ngi ciy déglu waaw Wally la plupart ci ay woyam am na lu muy woy loo xamante ni jeunesse bu bëri ñu ngi ciy bàyyi seen xel quoi waaw wax dëgg fa yàlla Wally moom ñun bu ñu sañoon ko palmarès bi nga xamante ne papaam def na ko ak carrière bi dina continuer ag woy ba am palmarès boobu noonu quoi. man de wax dëgg fa yàlla man Moussa bu ma sañoon daal mu continuer quoi loolu bu mu ko def métit bu mu ko naqare quoi parce que ku ci nekk sa parent génn àdduna loolu mën na ko def mën na génn way xam nga tiens la quoi parce que l'histoire retiendra quoi fii ku ci nekk sa parent génn àdduna te teewul li nga doon liggéey yaa ngi ko continuer ku ci nekk sa parent génn àdduna te li nga doon liggéey yaa ngi ko continuer li parent génn àdduna bu mu ko métti ba tax mu bëgg a arrêter action boobu quoi na continuer rek waaw. mi ngi bëggal gone yi moom mi ngi bëggal nit ñi moom ku leen di bëggal rek moo doon xam quoi waaw te mi ngi ñuy bëggal. macha allah mi ngi way. macha allah est-ce que nekkul nag li ko dal moo xaw a métti sa waajur dem sa waajur bu góor sa waajur bu jigéen sa mag dafa xaw a métti. waaw loolu moom nii moom day nekk si xelam quoi waaye après moom. nii moom mën naa lijjanti loolu rek après moom mu doxal continuer. macha allah Wally waroo nu bàyyi waay moom Wally waroo bàyyi waay de doo bàyyi waay ñun fu ñu jëm Wally bul bàyyi waay Wally waaw. léegi yow lan ngay wax Wally Ballago Seck. Wally ban kàddu soññ nga koy soññ ngir mën a téye relève bi. bu dee yow xam ne ngeen ko bëgg. bu dee yow yaa ngi may dégg. Wally bul bàyyi am nga fi Wally daal moom cër am nga ko si aare bu baax. ndaw yi nañ ko bëgg. waaw ndaw ñoom bëgg nañ ko tamit te mag ñi bëgg nañ ko. macha allah. site la Senactu 44.com.